Ah, ngor tay la tay du gis nga fi gis nga li bi mala andi lim lixé gis nga couple li table yep kenn ku ne Valentin ak Valentine ño fa tok gis nga nak table da ñep da nga gis ñu sérieux di feul feulale gi sanéku tay fête des amoureux la bu fi nek nak def sa jikko joju yo sax ngor ak mayep yo ngor sama cadeau gu reuy bi ma jënd di yone la ke yo ngay ñew sañ ci sama handa be sa tiaye bi ngor ana veste ñukoy bolé ak tiaya ak sa mbaxana bu rouge bi ngay melni kuy grève ngor nak yak nga sama bëss bi way aram gajim way aram man do mo jëndal ba paré di ma xass ya ngi deg han mbaxana bi ngay gi sa baye moko don ci baye man mo don ko sa baye ba may ñew Dakar gi mu jox mako tiaye mo gën fouf ci gor mo tax ma sol tiaye gi ba ma nak la da wax ni de aram waye nak xolal lolu grawul wa ngor yow ngor kër ak mom sa vocal reuy ma don vocal fu mu jël une heure de temps ngor kana nga mo lo sax dama ka xaj ndax bama paré sax ci la ko commencer bu ka agalé ndax li ma don wax yow sax motax ma xaj lolu wa yow aram sax yow nga né no mo waxé won ci vocal bi sax no mo ko tudé wonati ah ngor nak yow tamit bus bi da nek bus bu reuy sama digënté ak yow té tay mom yo xani mo la tudé moy yé sama Valentine ngor ah mo dor wo neex na dé mon dang ma jog dang ma bëgga duggal ci ñooñu santé tin xana way kat wo non di wax nan tin ngor dugon lo ci fami tin xam la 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 wax Saint Valentin moy yo da ngay don sama Valentin man ma don sa Valentine xana lolu neex d'accord na lolu dé d'accord na ci li ni dé gi xama wéru sax wa ki boko nané da ngay jaxañ ni té man lolu duma ci fek dé ngor li du wéru yo tamit li bisab la naturel la nak ñom ñi ñokay liggéel seen bop xolal rahul dara aram man ding manto xam nga ni li nga nan bousab la ya gëna xamné li du bousab suma mbokk pol bobu nonu yoro li moko japp del bi ne billahi tubab moy say mu jël tiaka bal ak noju ak galgal mu def ko ci bouteel bi tiaka bal mama dan li moko japp mu nan ko mu koyang koyangi bané ndir tia suuf ñu jël lam yoro lepp yop man na duma ko nan bokut ak bu peul ba dedet xolal nana rek da sedd nak defal nank ya fi gëna doon ser nak buñ tax ñepp yobbu ñu de te essay loy def lu ne gaay dañ lay photo de ci whatsapp bi lañ la jëme nga siiw nak defal nank nak Hey, yow ndaw si yow mi andi ganar gi jox ma fofu raxaso ma xoj ci sa loxo yi ban ngor raxasul nak ah ngor teyatil yow ngor yow ginar ge fourchette bangi ni couteau bangi ni do jël fourchette be couteau bi nga nan raxasu ana ñew fi di raxasu way luy lolu man dina jël weñ yi mu may xoti may tatanos yow di nga nek fi di leke ginar gi ay say loxoy ne ñepp di loxo bar ki vais lax duma ko def lax di lal weñ yi ni di tatanos duma ko def loxo dama ko ci xoj wi tax ko dal ci japp ci ganar gi di xoxi di xex ah waram li lan ki la yo sax jour nga bëgg ma ray di ma jema po po joni ya gi de yo ko bu pof ton yi nga ni deg ba ko fa lek da ngay faatu nga di mako tegal ci man di duma ko lek duma ko la ven la wax duma ko la ay ngor teyatil ngor li salat la nga nan ay xobu pof ton son kuko lek kuko la koy lek lo ngor te li entrer la ngor man de len dina la wax xawma entrer la xawma du entrer ndax ñi man ken duma yobu ci hopital ba di ma entrer ma lang ndax suma ko lek demay dem hopital di entrer ay ngor wa ngor do def ci ginar gi nank nak yo tamit yo ginar gi yaangi melni kuy giro wala ngay ki ngor ngeur seriel xolal nit ñi ñep ñu toge seriel li ni meuna rus lo li may lan ngor fi gatcha amu fi lek gi la dang ka fay boko fi baye ñom dong ñokoy lek xamna li ndano tit ñi xamna len way bama la la wax ni gennu ganar la bala fe ken ñew man ma jël suma walat damay lek lepp bala fe ken ñew ndax gennu ganar la tay ñun ñep xajuñ ci gennu ganar rek ñun ñep dañ ci xaj bal ma lek ko bala ken ñew Ha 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 ha